original ay way fi xel sa xol ah original neexal po ta amna gu original 100% pur jus de fruits orange pêche mouillée ananas nak mbay li cocktail bi mom Wah, mes amours, lu xew gis nga cheikh mi duma sa soppé ko xétu togu gu nek togu nak waye heureu agn rek mu gaddu ay yéram nopi daldi heure buma yeké sama aj mune mess ma ngi keur ba ndjay dama bëggon xam lan moy problème bi té muy dëgg mais bébé waxal ak ñew xam wax len secret bi ciowlu ciowli lepp xol li la rizia d'or sel na nekhna sakan na tanu fali kale na mo akut war yu mi kay len xol ni am ngeen kan mo sama kuy kan ki je bu sa dor la nokay wax takat tek bu ko am de gollem te do rir xolal ku koy jeufandiko sa wujudu ragara sa jeuker du xaraane ba diko bama xep bi man na taxit man na da wala man sa loxo ma lax man ci yeba jeul mu neex no fla yu jega gi wa koñ bi du ngeen xol jeb sa dor qualité supérieure am ak qualité mayam parfumé ko def dali cour sa dor ci bi wor leer na amul kom amul tan set na sel sa kat si si moy nimbal jabor abc moko fi indi deral ko deral ci ke dara da ke ko sa dor tal jerejeuf ri j'adore kep ko kay toge sa jeuker yow rek lay top j'adore on adore ayma diagne grand serigne de dakar chef collectivité lew li nga xamni terangal gu assis jox bayam bi di grand serignem assis dafa wax ni da fay jema fay bor te munu ko ndax neena digeunte grand serigne de dakar pape ibrahima diagne ak njabotuk alhaji ale ndjay aljuma gawul bis jaru ci bis bi nga xamni mom la ko bay ali ndjay tuddé dañu tok waxtan ci seen bir xol fa seen mam seen bay allah seen mam alhaji bashirou diagne grand serigne de dakar chef collectivité libou jaar ak alhaji ndjay ci ak jaar ak alhaji ale ndjay ci dakarou ndax ku ne xamni tilim ci jekko la bok ci taxaway ba grand serigne andan ak seen bay alhaji ale ndjay ñu ne gap ci kanam serigne babakar si kenn ku ne xam fa alhaji bashirou diagne tegan serigne babakar bayam bu tedd ba xaritam ba wasilam ba soppem ba mag ñoñu jaxaso abdou assi ndjay ne xol nañu xol lan lañ wara terele grand serigne de dakar pape ibrahima diagne chef collectivité le bu amuñu ko ñune ko may ci li nga am ci lim am la lay may dañu ko tuddé bes muy combat bu reuy bi nga xamni bi mom la ci adina bepp di xaar ñu ni bes bu tol ni ken yewu ko kudul pape ibrahima diagne grand serigne de dakar chef collectivité le bu ñew fi ne sen baye da nu lay ñaan nga may nu ngul nu mu ngul len mom grand serigne de dakar pape ibrahima diagne ngien gis empereur bi lamb ji am deug la assis wax ma nima neel grand serigne sa baye agn bi nga xamni mom lay togg dimanche le 21 nama ko may maniko sa dom ne ndax dang ko may agn bi muni mayna ko ko lolo tax assis yeb nak wi auto bi ci ginaaw diwli la diwri la sarse ak ciebu sa dor ba fess del ak ay million ñew jox bayam waye dafa am lu ko jitu grand serigne mom ku ko lebal ker guddi la lay fay biñ ko tuddé lamb ji dañ ko tuddé wuñ la ko ngir lenn ci adina loolu war la terel terel la ko ndax sunu mam alhaji bashirou diagne mo bolé won robert ak mbay jey mo bolé won robert ak doud bakassar mo bolé won robert ak moussa diamé senghor wolu grand serigne palé ba ne ko dama bañ ciow am muniko xat du dam bu sénégal bëggé lamb tay ndax lu jitu grand serigne di don di dugg ci yeuf yi ko am dom bu duggé ci lamb nga wutib serigne bu le ko dëddelé ak mom mbeur mu dëkk tay ci étage promoteur bu am tay tour ci lamb bar nga né yalla ak bay bashirou diagne tax kon teranga giñu teralé
Pape Ibrahima Diagne grand serigne de Dakar ndolona lu mu donu té la baye Bassirou Diagne nek def di deug lolo tax Pape Ibrahima Diagne dem ba sékal am tay danaka baye Bassirou Diagne baye teug lamb ak légui ñu delu ci mbattu ci ndali lolo tax mani li ci casse bi li ci barade bi dafa doon deug mo nak li ci barade bi doon deug li ci barade bi dafay deug mo nak li ci casse bi di deug Pape Ibrahima Diagne wo len ba ñu ñew mu tak million yu kenn xamul num tollu barki demb ni len tuddé wu len mako ngir teranga waye nak man dama di as gor don teranga té seigne mansour ci serignam ba bayam ba wassilam ba daf don wax ni ba do lo ngay tal mu ñu yéwo nako Pape Ibrahima Diagne wo baye ñom ba ñew mu tak million yu kenn xamul num tollu ci adina juroomi million wala juroom ben million la tak ni len am len ma dimbali len ko ci lamb ji ñu joy nako duñu ko jël yaay suñu bay yaay suñu serigne yaay grand serigne de Dakar chef collectivité lepp dañ lay téré mu len bu fekké du ngeen jël teranga ji dama len koy dello ñu ko duñu ko laal mu ne kon légui jël len ko ngeen jëndele ko mbeur yi ay billet waye duma yëm fofu ak mbeur yi ñaari mbeur yi béré drapeau grand serigne de Dakar Pape Ibrahima Diagne chef collectivité mbeur mu ci nek grand serigne may na le keur lolou mustam kon Pape Ibrahima Diagne dafa xam teranga donu ko papa khadim c'est la première fois abdou aziz ndiaye xam teranga donu teranga c'est la première fois mbeur di beure ñu yobul la ravitaillement jox la enveloppe c'est la première fois ci drapeau serigne de Dakar c'est la première fois mbeur ravitaillement yoyu aziz yobul mbeur yi yobuko ci touram yobuko ci touru bay ndiaye daf na len borom drapeau bi kima ko tuddé dama ko fonk ndax day sama bay di sama grand serigne muy Pape Ibrahima Diagne ndonoy Alhadji Bassirou Diagne grand serigne de Dakar chef collectivité libre motax muy len ci bi ma len indil ak diwlin ji lepp grand serigne len ko jox ndax bis bi mo tollu nonou Pape Ibrahima Diagne grand serigne de Dakar mo tollu nonou motax tay Abdou Aziz Ndiaye nima agn bima nga xamni mom la digeun sama bay demal yobul mako legui bima ñewé daf ne ma dara du fi wacc yeureum na sama dom yi maneko deet la nga len waxan la lay delo dañu mané yaay suñu bay li bo démé joxol nako suñu bay neko nanu ñaanal kon no ngi ñaan yalla suñu borom première édition drapeau Pape Ibrahima Diagne grand serigne de Dakar chef collectivité libre yalla na melni digënté falang ak souley ndoy yalla nako jik yalla na jik dakaru grand serigne nak tuddé ko bes koku boko tuddé bes sénégal nga ko tuddé mais dakar nga ko tuddé ndax bes bi dakaru lako dello ndax mom dakaro ko jox ndom ak tank ndax mom da fay dakaru waye nak moy sénégal la commencé ci amari ngone sobel ba ñew ci sambalo bi xuru ñu bo mi ci garbi ci town ku fi sante fal bo bokut ak ndem bu ngeen waxtane da la wara yoni bo déggé ñu wax lama sas ma choro fay sas ba tenté ndé la jaay la né la parar amari ngone sobel mi xex ak la lifili fak 1549 moy mami Pape Diagne grand serigne de Dakar bo duggé kër Padi Fari mu sotu fa nga dugg kër Doki fa la Pape Ibrahima Diagne sotu nga dugg kër ma joju digen koddu fa la sosu nga dugg kër tenté ndé la jaay fa la sosu nga dugg kër ku ñuy wax ma joju digen koddu xamoni ma joji digen koddu mami Pape Diagne mo xex la dior la bataille de ndand lo tax mu bëgg ndand la way kat ba waxani add yak mo yal lo ci lek bo gexé mu res mom la Pape Diagne Ibrahima Diagne don dama ko wax ne ko Mariam Diouf Makhtar sama am deg na yenti ndoku lay ci grand serigne deg na ndoku lay du Diouf Moussa sama am sabay sama am waw sabay deg na ndok lay grand serigne de Dakar Alhadji Bassirou Diagne chef collectivité libre Dakarou deg na ndok lay Abdoulaye Diom Makhtar deg na ndok lay Pape Ibrahima Diagne kon bes du tout borom lay nuru Pape Ibrahima Diagne dafa don lu reuy ci ndey don ko ci baye waye bima ko donne ci ndey don ko ci baye nak yakuko xam nga manan nako don ci baye Bassirou Diagne don ko ci keur la dior ngone la ti don ko ci keur ma jojo digen koddu ba pare yak ko mata diwul doye diwul nayul bu bay Bassirou Diagne delu ci watan solmante Pape Ibrahima Diagne du delo togay day taxaw jak jakarlo ak mom bu don bors bu fi bay Pape Ibrahima Diagne fay nako taxawuna domi Bassim fi bayyi
taxaw soxna yi fi bayyi taxaw jarbar yi taxaw seut yi dik nak ne Dakar Ousseyne Baye Cheikh nak sama Baye Cheikh nak yeen bu doon ben dana ko def fuk lolo tax bo commencé ngor ba jalaw bo ne grand serigne ni pape Ibrahima Diagne grand serigne de Dakar yalla na yalla sunu borom lewetal bis bi dafa am lo may laaj ndax waaw parce que takusan bu ne fekke nga mais takusan bi nek na takusan bo xamni ben takusan la manam événement ci bir événement yi la lu waral lolu événement bi ben événement la 62 4 avril 62 senghor dafa invité ñaari chef d'état muy ben bela ak djouri ñu def 4 avril ba beut 7 djouri ak ben bela ne senghor dañu bëgg sétan lamb senghor wo baye bassirou diagne ci palais bi Oubakar Ndo Fène moy ministre sport wala Obey Diop ne ko dama bëgg ñu teug lamb chef d'état yi dañu mënu ñu dem té sétan ñu lamb baye bassirou diagne bolé falay baldi ak doud bakassar xam nga fuñu bëré fi sesak nek di sandu course lañ bëré kérok Léopold Sédar Senghor tok Djouri tok Ben Bella tok seeni soxna tok baye bassirou diagne tok den ak Léopold Sédar Senghor lamb joju kérok drapeau bi dañu bëré falay baldi bo doud bakassar ñu and daanu ci bir nit ñi arbitre yi taxtan ci seen bir ñu japp ni falay baldi yaram bi la doud bakassar daanu tax boba senghor dafa far boba so faré do ko neub ndax ku ne xamna ni senghor dafa sérer la won ba paré fonk xétam fokk as kanam kérok drapeau bi dañ ko dam senghor énervé baye bassirou diagne ne len ñéxaat fo doleb doom délo ko fa joxo djuri ñi bi man di lamb lo ndax contane ndax kérok djuroom ñetti songu lañ songo sa bu falay doud bakassar ne tiarval falay balde falay bot ko ñu and daanu ci bir ñi delu ci wat ci bir ni taxabal feñ fa lali feñ fa mbot feñ fa ndax falay daf da bot doud bakassar daf daan riñan ak nojo ñu tok 1 mois baye bassirou diagne delo ci len stade fédéral kérok senghor daf ne duma ñew stade fédéral boba stade ibamar diop amagut tribune ay denk la wa stade fédéral la tuddu ndax 62 fekkul tubab yi dem fi lañu beure falay balde daan ko kérok senghor daf ne soxnam demal ci kérok drapeau bi nga xamni moy drapeau 4 avril 62 bi baye bassirou diagne organisé té léopold sédat senghor santan koko kérok polet lañ jox drapeau bi ci stade ibamar diop bobu stade fédéral la tuddu bis bobu lamay fatali 62 ba 2024 amatu am fi bis bu ton digënté ballagé ak tafatine muy première édition grand serigne de dakar chef culturel bu pape ibrahima diagne ñaari mbeuri nan nga leen gissé ñu bëré won 2013 ballagay daal di amon ndam ci kaw tafatine ñu aduna di dox ba ñu wone tafatine wone ay performance ci fan yi ñu juggé mu wëré bëré ak ballagay enjeu bi ci ñen la ñëpp ci kan la ëppé pression bi ci kan la ëppé waye nak lu pression bi di bëri bëri grand drapeau tonton Ibrahima Diagne grand serigne de Dakar mom lañuy bëré waaw drapeau bi gagné ko ndax drapeau bo dem lamb daano go am kër daano go ñu indi la ciép du jeex indi la diwlin indi la xaaliss musta am ci histoire ndax 69 la ñew Dakar lamb ju fi teug fekke nako 92 ba 94 may arbitre lamb ji ma teug Taysan fay ko 150000 ma teug Yikini fay ko 100000 ma teug Bombardier fay ko 100000 ma teug ku ñu wax Giribourdo yobbu ko 2001 mu beure ak Samba Diagne ma fay ko 800000 premier grand combat Giribourdo mako teug kon luma la wax ci yef yi deug la ballagay tafatine ma beure drapeau grand serigne may na ma keur bala ma beure te xamut may daanu ma beure drapeau grand serigne de Dakar pape Ibrahima Diagne ciéb bi du jeex diw du jeex boisson du jeex xaliss du jeex te bokut ak sa peur bobu drapeau un se bi dafa reuy deuxièmement moy ki koy beurel ak dimension bi lamb jam ndax li commencé ngor ba tubab jalaw mbi jëm sendu te ngey barñi mbaaw gu ndaw mbaaw gu mag ba ngay dem feñuy wax woyé mbam ak gorom sambay karang ba ngay dem jaay bop morona ken du dess yeen gu mag yeen gu ndaw bayax ken du dess crossman jam ñaaju 50 pout ken du dess ndax fofu askanu pap jaña fa nek ñeppay dik lamb ji mo dangereux waye nak pression bi ci tafatine la wara epp ndax tafa mo ñaan rawance tefal daf ma waxon nima lamb ki ñaan rawance moy am pression ndax ki nga xamni mo may rawance te mo daan moy gëna nek à l'aise waye dañ di ñaari jambar ba paré di sama ñaari doom ñom ñep ma leen jur ma jur tafatine
ma jour balla gay de tafatine mako engagé contre abdou diouf mako dox mako engagé contre tiek mako gemb mu dan tiek dan abdou diouf balla gay de nak mom sama domi xola motax lamb ji dama len di ñaanal kala meilleur gagne kep ku yalla baxé nga wara gagner drapeau grand serigne de dakar bi yalla nang ko gagner ci jamm tay mu nek ñu xamné lamb ju musta am la lamb ji geñ nam lamb ju grand serigne am ñew na depuis 40 ans amut lamb ju grand serigne ñew tok grand serigne de dakar pape ibrahim diagne chef collectivité libre wara ñew art national lamb ju exceptionnel la ma ngi ñaan mbeuri ñaan supporter yi ñaan amateur yi ñaan gewel yi ñaan journaliste ñepp nañ ko def fair play lol dal mo doon wax yi ki nga xam nak moy isaaha moy beuti grand serigne di ay tankam di loxom di bokkam leppam togna kaddu yi isaaha li joge ci assis ak baye ndjay jogi eppon na li waye boy wax ci sa bop do xam foy tambale do xam foy yem buñ ma yoni won ci kenen kudut grand serigne dama yem fuma yem mais bo wax ci grand serigne duma doyal ndax da fay sama domi bay di sama xarit ma diko ñaanal ndomb ak tanki gi grand serigne bu fi ma sa jaar succès bo am ak wër guddu fan yalla nako pape ibrahim diagne sutu fan yalla nako gëna wër yalla nako upp succès ci barke mohammed rasoulallah diko ñaanal diko féliciter ci occasion la am tay ci limu def ci magam kéré biñu leen wo ci dialogue national bi grand serigne abdoulaye diop makhtar sunu mak tok mu ne ñokkat ñew jox ko lox té damay wax ni so mëna parti way mënta gëna wéxaté waye pape ibrahim diagne dal ñu koy ñaanal yalla guddal fanam bisam bi yalla na seddu guuy bis bu fi ma sa jaar isaaha abdou assi ndjay ak bay ndjay nenañu bis bu fi ma sa jaar yalla ko bis bi ëpp réussite néna ñu ngi sante seen bay ñu ngi sante grand serigne ñu koy ñaanal ndax li mu leen defal ci bis bi reyna lol assis nak mom daf ni baye teug lamb ji waye lepp luma def man abdou assi ndjay ci côté grand serigne la ko def ndax bëgg grand serigne lamo lebal ci teranga bay bassirou diagne lebal andan ko bay aladji ala ndjay ci kanam serigne babakar nu jëm ci def lañu man lol dal mo doon cadeau yi isaaha ma jox la cadeau gi waaw bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salaam serigne khadim ñu ngi lay nuyu di la ziyara jere jeuf ñu ngi la koy delo baax di rafetlu wax ji yeb jerejeuf ndax yow si keur gi nga bok jerejeuf li nga ñew dox tay du lu ñeuk wallahi ndaysan yag na def nga ko miraran wallahi ndaysan keur gi sa keur la wallahi ndaysan limay wax ni yow sax suma mënon dama koy dama lay dello wat nga wax tamit ci tourou grand serigne mais dama bëgg nga barké lu ci ño ngi am mbekté lol wallahi ndaysan ndax tok ñu jël teranga ju reuy ji lamb ju reuy ji ñu tuddé ko le grand serigne pape ibrahima diagne ñom ñiko def defu ñuko ngir pape ibrahima diagne rek lebu ji yep lañ ko defal wallahi ndaysan ni ñangi xaju fu ne pour jema ñew wallahi ndaysan mais yon yamul ci ben wallahi ndaysan wax nga ko legi wallahi ndaysan bu soa bu sobe yalla dinañu jël ci inshallah échantillon ci lebu ji ñu ñew tew ci inshallah 18 village Bambi Lori di ngeen gis président bek gangoram dinañ ñew wallahi ndaysan 21 village Janderi président bi ak gangoram dinañ ñew yenn fe ci 9 village dina am ñu fa joggé ñew keur Moussa ak 36 village di ngeen gis président bi dina ñew ak gangoram dina am ñu joggé Bargni dina am ñu joggé Tengech dina am ñu joggé Mbaw dina am ñu joggé Tiaroy dina am ñu joggé Kamb dina am ñu joggé Yarakh dina am ñu joggé Yoff Ngor Wakam ak Dakar 12 penci dinañu jël fu nek échantillon ñew tew ci gam ci bir mbir mi pour lebu yu woné cër ju reuy ji nga xamné def ngeen ko ngal ko ci grand serigne pape ibrahima diagne mi nga xamné moy chef supérieur de la collectivité lebu wallahi ndaysan lepp lolou ngi ko def lebu ji yep ngeen ko defal teranga ji
tamit djogé ci keuru bay alé ñew ci keuru Alhadji Bassirou Diagne du tamit lu ñëk relation bi am ci digënté ñaari famille yi yagna ñom tamit ñukoy doxé li ci muju moy ap sey ji am bu yagul si doxine bi lima ci résumer le tout rek yep ci loxo grand seigne lañ ko tégon mo wara dem yobbu di laccé fan lay fekk Aziz pour mëna jëfëlanté ak mom Aziz da ko né bul jog yaay sama kilifa fa nga nek lay ñew fekk ci la wallahi ndaysan non lako défé ñew fekk ci ko fi wallahi ndaysan kon lolu cëri cëri yagna cër la yu mak yu ñuy joxanté ci biir famille bi wallahi ndaysan tay ju lu melni buñ ko teggone te am lu mënul egg grand seigne bu sobe yalla dina ñew sorok ñom ba mu jeex wallahi ndaysan ñom tay lool lañu gis ne Aziz lool la gis ne li tamit xew mu ne mo tay fokk mu ñew barkelu ci waaw mom lool la wax su paré tamit grand seigne dina barkelu wat ci lenen neena yit buñ ko tuddé won lamb suba keneen tegg lamb tuddé koko moy def agn bi waaw kay kon terangal lu ñuy yag joxalante ci biir famille bi wallahi ndaysan ñi ngi ñaan yalla mu yag amin yalla may len fanu guddu bu and ak wër amin ya rabbi allah bes mi nak bes bi ñu dekkmal nak tuddé ko grand seigne papi paye ma diagne muy collectivité lebu bi yeb ñoo ngi ñaan yalla defal len ci ndam bu ñu musul am amin ya rabbi allah yalla def ci sutura amin def ci orma amin ya ta ñom ñoñu nga xamne moy Al-Burakh yanen yalla defal wara fakhna wa makanan aliyan amin ya rabbi barakati rasulillah sallallahu alaihi wasallam amna ñu bekte lol bu suba bu soobe yalla bes ba inshallah grand seigne dina wax ak mbolo mu lebu magum lebu yek ndombo tanki yep nañu wax mbekte ji nga xamne am nañ ko ci lamb ji ñu jël jox len ko jere jef ñun tamit liñ ci mën yep soobe yalla dinañ ko jema def jere jef di ñaan ngeen am ndam ampleur bi mom benen affaire la Alhadji Khalid waaw waaw man duma ci soré damay bamtu wat li grand seigne waxone rek li fola ap pola waxna légui lu am solo beurego ki beure ki daan ak ki daanul yeb am nañu ku ci nek keur jox nañ la manam cadeau way lolou lay tay la pou wayne li fola wallahi ndaysan dengal li isa wa waw neena lay tay la waw na ñep japp ne li ap pola ndam li fi lay dess ndam li fi lay dess ñu japp ne daan bek ñu daan ak lepp l'essentiel li ci am moy xolal ñom ñaar mbekté ji ñu def Sénégal fi mu nekk ni ñi ngi leen di suivre ba bitim rew donc loolu ñu jël adina yeb jël seen beut tek ko ci lamb ji yalla buñ ci décevoir amin ya rabbi alamin supporter nañu and ak fair play amin ndax gis nga lamb duma ci guddal sax mais lamb dafa bari lu mu lamb lu am ci biir lu mu ëmb musna dégg ci ben waxtan ak le professeur Sakhid Chambra mang koy nuyu au passage fam ben wax bu mu sa wax même si nasaran fek nit ñi di wax ci mbirum culture mune c'est dans la lutte traditionnelle que l'exaltation poétique de nos lutteurs que nous appelons bac a merveilleusement révélé la beauté de nos langues wayo ndek te isa ka ni nga mel deng mom me limu wax ci lamb lu deggu la lamb li ci nek ka bare ta nak grand seigne wax nako ci waxam bi passé né ay entrepreneur lañu promoteur yi nañ leen jappalé parce que li ëmb lamb li ci lamb mo bare nañ leen jappalé te pour jappalé leen moy ñu encourager leen fi ñuy duggal seen xaaliss mu baña nax say ñoo ngi ñaan yalla may ñu fan ñu fekke ko amin ya rabbi allah yalla may gaay beure ko ci fair play amin ya rabbi allah ki nga xamne yalla mom la tuddu ne bi yoon mom la tek ndam ci loxom yalla def mu
mën ko savourer amin ya rab kenen ki ñu daan tamit yalla may ko bu benen yonate ndam li dem ci loxo amin ya rab ñoo ngi len di yobante nuyo si Abdou Aziz di rafetlu li mu def ni yalla bu mu ko ñak amin ya rab bayi tamit ñi ngi profito ci occasion yi pour gërem ko ndax demb ci waxtu bi mi ngi fi sank rek ak legui wotant nañ fi lu mot juroom yoon man ak mom bes bu nek mi ngi may laaj fan lañu tollu lan ngeen bëgg lan ngeen soxla pour rek ñu nek à l'aise ci mbir mi contane nañu te bes bi jotagul wallahi ndeysan contane nañu fa contane yam wallahi ndeysan ñun nak tamit ñoo ngi ñaan yalla suñu paré ñun lebu yi kuñu lebal teranga duma ne nañ ko fay mais bu soobe yalla ñun tamit ñi ngi ñaan yalla mu may ñu bëss bo xamne ñom seen walu bop nañ leen wo won leen mbekté ji ñu am suñu amin ya rabbil alamin jeer ngeen jëf yoté ñi lay gërëm bu baax baax di la ziar bu baax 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 yalla na yalla guddal sa fa ñu wane lepp exina jeer jëf contane nañu bu baax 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 jeer jëf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tabarakallah nak bi ngeen gis waaw jël nañ ko nak bi ngeen gis mom la Abdou Aziz Ali Ndiaye jox tonton Ibrahim Diagne grand serigne de Dakar ni ñu nonu nak baangi nonu nak bi la Abdou Aziz Ali Ndiaye jox tonton Ibrahim Diagne grand serigne de Dakar Abdou Aziz Ali Ndiaye mu Alhadji Ali Ndiaye Abdou Aziz Ali Ndiaye mu Adjir Tukhuje Diom Mbagn Diom Mbatio Matar Bare tubarkallah machallah Abdou Aziz Ali Ndiaye bu joxe nak bi tonto Pape Ibrahim Diagne grand serigne de Dakar wacc na ndax lu jitu mom bayam Alhadji Ali Ndiaye ak tonto suñu papa suñu xarit ce ancien serigne Dakar ndem ci yalla ci yalla ko yalla xare aljana muy tonto Bassirou Diagne suñu mam ji kon nak Abdou Aziz Ali Ndiaye bu yeugete nak bi jox ko tonto Ibrahim Diagne grand serigne de Dakar mi nga xamni mo jité lebu yep té wacc na nak waye mu tuddé ko le 21 juillet Ballagay ak Tafatine couronne empereur Abdou Aziz Ali Ndiaye ginnaw bi mu joxé ciéb ak diwlin joxé nak bi tubarkallah machallah doom ajira tuxu djob djek Alhadji Ali Ndiaye yalla yalla guddal fanam jeere ngeen jëf duggal len ay way ndaw samba adja day jere wax ngeen deug kay bu la nexé de wa mes amour lu xew gis nga cheikh mi duma sa soppeku xetu togg gu nek togg nako waye heureu agn rek mu gaddu ay yeram nopi daddi heure buma yeké sama aj mune mes ma ngi keur ba ndjay dama bëggon xam lan moy problème bi te muy deug mais bébé waxal ak ñew xam wax len secret bi ciowlu ciowli lepp xol li la rizia d'or rizia d'or sel na neex na sakan na tan na fali kale nañ mo akut wariw mi kay len xol ni am ngeen kan mo sama kuy kan ki te bu sa dor la nokoy wax kakat tek bu ko am degulum te do rir xolal ku koy jeufandiko sa wujudu ragara sa jeuker du xaraane bandiko bama xep bi man na taxit man na do wala man sul ko malax man ci yeu jeul mu neex qualité supérieure ak qualité mbayam parfumé ko def dali cour j'adore ci biour amul comme amul tan set na sel sa kat si si moy nimbal jabot abc moko fi indi deral go deral ci ke tra da ke ko so dor tal jere jeuf ri j'adore kep ko kay toge ce jeuker yow rek lay top j'adore on adore